We're
Aziz léegi dañuy xaar na ñëpp toog ba nu arrangé ko pare comme ni ko Aziz bëggee di yeggale ay ca sécurité bi laa bëgg ñu ñëw taxawee nii góor ñi nañu dem ginnaaw may jigéen ñi ñu toog Mati Ndiaye dafa egg am ci bis bi cër boo xam ni ku dul moom amu ko ñi nga xam ne defuñu dara sécurité bi 50 dugg leen ñi deful dara muy góor di jigéen te taxaw ci géew bi nañ leen génne Youssou loolu nga waxee dëgg ku toogul la Fafou ñaa ngi yegg si na Fafou ci Diop fa wala Cheikh Diagne ñu yor vidéo bi ñi tëgg ba pare nañu dem ci ginnaaw tuuti rek bàyyi ñi war a presté ñu taxaw ñii di caméra yor téléphone yi tamit waay nañu organiser am taxawee caméra am na zoom téléphone am na zoom foo tollu boo zoomee nit ki jot da leen di ñaan mbay da ngeen di circuler Fadam da ngeen di circuler bañ waaw ma fi la toog waaw mën naa toog nii sax ba jàll ci biir dama ni Abdou Aziz bés bi da koo ñor laa ilaaha illallah te nag abal leen nga ni ñu toog ñi ànd ak Mati Ndiaye loolu lañ ma Mati